salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Seny Dieng l'international sénégalais moom nag dafa dal di am gaañu tey jii ci match boo xam ne Queen's Park Rangers ñu ngi ko doon joué ci championship bu Angleterre ñoom sax lañ mujjee dóor de waaye bii la boo xamante ni fekkul fa ki nga xamante ni mooy Seny Dieng kon ndax moom xaaj bu njëkk bi képp ci jogante gi la joué voilà ñu dal di koy génnee moom nag li nga xam ne joué na ko ci jogante gi sax dal dinay def ñaari arrêt yu am solo sauvé na ay camp boog ñaari yoon moom kii di Seny Dieng waaye dañ ko mujjee génne ki nga xamante ni moo ko ñëw wuutu si nag moo dal di encaissé bal boobu nga xamante ni jamono yi moo tax ba ñu dóor leen ñoom waa Queen's Park Rangers si geneen wàll ki nga xamante ne mooy Aliou Badji ci championnat bu France Ligue 2 Aliou Badji dafa dal di marqué tey ji benn bal ci jogante goo xamante ni tey ji ñoom Amiens amoon nañu ko ñoom mujjee dóor sax 3-0 Aliou Badji mooy ki dugal benn bal ci jogante googu loolu may ko sax jamono mu am lu toll ci 12 bii fukki bal ak ñaar dugal na ko ci saison ren bile ak 2 passes décisives. keneen koo xamante ni moom itam tey jii daal dinañ ko ràññee mooy kii ni mooy Abdallah Ndour voilà Abdallah Ndour nekk fële nga xamante ni mooy ci Sochaux tey jii dafa joxe li nga xamante ni mooy benn bal maanaam benn passe décisif la dal di joxe moom nag mu nekk joueur boo xamante ni niki daaw wala daaw jëkk mu goon fële ci Strasbourg ñoo ko dal di jaay foofu nga xamante ni mooy ca dégg nga maam Sochaux bu Omar Daf ñoom nag dañu leen mujjee dóor sax ndax kat ñi nga xamante ni ñoo di Paris FC bu Lamine Gueye ak Moustapha Nam moo leen mujjee dóor 3-1 ñetti bal ci benn Lamine Gueye sax moom moo dal di dugal benn bal ci jogante googu mu nekk deuxième biam ci 3 titularisations yoo xam ne amoon na ko ak club boobu di Paris FC Moustapha Nam tam titulaire la woon ci match boobu waaye Lamine Gueye mooy ki marqué benn bal voilà comme ni leen ko waxee ñaari bal ci ñetti match yoo xam ne daf ko dal di door. ki nga xamante ni nag mooy Mame Baba Thiam moom tey jii daal dinay dugal wala ni ki démb sax dafa daal di dugal benn bal ci match boo xam ne Kayserispor amoon nañ ko foofu la ca championnat bu Turquie ñoom sax dañ leen mujjee dóor voilà 3-2 Mame Baba Thiam mooy ki nga xam ne moo dugal benn bal loolu may ko mu am lu toll ci 10 bi muy fukki bal daal dina koy dugal bi saison bi tàmbali ak léegi boole ci nag ñetti passes décisives. ki nga xamante ni nag mooy kii di Lionel Messi ak ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé ñu ngi toj fa nga xamante ne mooy championnat bu France tey ji ci match boo xamante ni ñii di Paris Saint-Germain am nañu ko ndax ki nga xamante ne mooy Messi dafa assist Mbappé mu dugal mu dal di koy assistaat mu dal di dugalaat maanaam ñaari yoon la ko dal di jox dégg nga passe décisif moom kii di Mbappé di dal di dugal Mbappé nag moo def lu waral ba français di rey ba seeni bopp ci moom ndax kat moom toujours rek day wane boppam voilà tey jii nag moom Messi ñoo ànd di def li nga xamante ne mooy jaloore googu ci match boo xamante ne ñii di Paris Saint-Germain am nañu ko Lewandowski moom dafa dal di wax ne daal match bi nga xamante ne ñii di Pologne bañ nañu ko ne dañu ko joué seen diggante ak ñii di waa Russie moom jàpp na ne lu baax la xam nga Pologne dañ war a joué contre Russie waaye nag match boobu nga xamante ne muy war a xew fileeg weer ci kanam te mu aaj ci li nga xamante ne mooy barrage coupe du monde bi Pologne dañoo lànk ne duñu joué contre Russie xam ngeen li ko waral mooy coow li nga xamante ni moo xew fële ci Europe voilà wala guerre bi nga xamante ne Russie daal dina koy tàmbali ci kaw ñi nga xamante ne waa Ukraine di leen métital ki nga xamante ne mooy Lewandowski moom li mu wax nee na ñoom mënuñoo joué contre Russie décision boobu Pologne jël daal nekk na lu baax ndax kat mënuñoo dem di joué contre Russie mu mel ni dara xewul te ci yooyu jamono ñu ngi métital ñi nga xamante ñoo di waa Ukraine seen gardien bi nga xamante ne mu ngi foofu la ca Juventus moom tim daal dina ci àddu muy Szczesny moom tam daal dinay xam ne match boobu nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoom Pologne waroon nañu ko joué seen diggante ak Russie nee na ñoom lànk nañu duñu joué contre Russie te ñu ngi déglu ba xam FIFA ba xam moom lan mooy jël doon décision ndax dafay jël dégg nga maam bal bi daal di koy jox ñi di waa Russie pour ñu qualifier ci coupe du monde bi nee na ñu ngi xaar ndax FIFA dana def loolu te moom gëmul ne sax FIFA dinañu dégg nga xalaat nañu di def loolu voilà kon ñoom seen match boobu contre Russie du am ndax bañ nañu ne duñu joué contre Russie. Marcelo Bielsa bi nga xamante ni moom mooy entraîneur bu ñi di waa Leeds United kay di xibaar dañu fesal ne jamono yi maanaam génn club boobu la gën a jege ndax kat li ñu seetlu mooy Leeds United match yi ñu mujjee joué daal li ñuy encaissé ci ay ballon dafa bari trop ndax fukki jongante yi ñu mujjee joué muy 10 match dañu daal di encaissé lu toll ci 35 buts lii nag lu doy waar la voilà fanweeri bal ak juróom la ñu daal di encaissé ci fukki match képp loolu nag nekk na loo xam ne lu yéeme la moo tax ba kii di xibaar ñu ngi fesal ne ki nga xamante ne mooy avocat sax jamono mu ngi dox ci dégg nga ñi nga xamante ne ñoo di Leeds United daal di koy libéré moo daal di dem defi leneen ndax kat li nga xamante ne mooy xew ci jamono ci club boobu doy na waar te ki nga xamante ne mooy image kii di Bielsa mu ngi ciy yàqu voilà kon moom dàqaguñu ko de amaan na dinañ ko dàq wala duñu ko dàq waaye ak lu mën a xew moom club bi mu ngi bëgg a dee te kii di avocat mu ngi defi pexe ngir kii di Bielsa daal di bàyyi club boobu bu ñu sukkandikoo nag ci kii di xibaar yi. Lewandowski tey jii dafa daal di takk li nga xamante ni mooy capitaine en ban boo xamante ne couleur Ukraine moo ci nekk mooy capitaine bii ngeen gis bu Bayern Munich tey jii moom moo ko takkoon waaye nag foofu la ca Bayern dañoo gis ne sax li nga xamante ne mooy seen stade bi mooy Allianz Arena dañu ko defoon couleur Ukraine ci li nga xamante ni mooy jamono yile waaye itam ki nga xamante ni mooy Lewandowski daal di takk capitaine boo xamante ni couleur drapeau Ukraine moo ci daal di nekk loolu nag di wane rek li nga xamante ni mooy jàppandal wala boog solidarité goo xam ne ñu ngi koy am ci côté ñii di waa Ukraine.
ki nga xamante ne mooy Marco Asensio bu Real Madrid kay di xibaar dañoo fesal ne jamono Liverpool ak Arsenal yëpp dégg nga maam ñu ngi defi pexe ngir daal di koy signé gannaaw boo xamante ni daanaka benn at a des ci contrat ndax saison bii bu jeexee benn at lay dese ci contrat ak ñii di waa Real loolu waral na ba ñaari club bu anglais yi di Liverpool ak Arsenal ñu ngi defi pexe ngir signé ki nga xamante ni mooy Marco Asensio te gis ngeen ne Asensio kat ci li nga xamante ne moo weesu muy jamono yile ràññeeku na loolu foofu la ci Real Madrid ndax kat match yi tegaloo yëpp moom moo mujjee di nekk li nga xamante ni mooy homme du match voilà te benn attaque ay weer képp a des ci contrat bi comme ni leen ko waxee club bu anglais yooyu ñu ngi koy topp N'Golo Kanté bu Chelsea football club moom Paris Saint-Germain moo ko bëgg te jàpp nañu ne bu saison bi jeexee dinañu def seen move boobu ngir signé ki nga xamante ne mooy kii di N'Golo Kanté yóbbu ko foofu la ca Paris Saint-Germain buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Christian Eriksen bi nga xamante ni dafa amoon arrêt cardiaque ci li nga xamante ni mooy Euro bi ñu weesu te daana woon ci terrain bi di bëgg a dee ñu tere woon ko sax li nga xamante ni mooy football voilà wér na ba jamono yi mu ngi footballaat foofu la ci championnat bu Angleterre ak ñii di waa Brentford ci match boo xamante ne tey ji amoon na ko voilà Christian Eriksen gannaaw juróom-ñetti weer dellusiwaat na ci terrain bi ci koo xam ne daanaka mën nañu wax ne deewoon na ba noppi xëy na dafa deewoon dellusiwaat ki nga xamante ni mooy Roberto Firmino bu Liverpool kay di xibaar yi dañoo fesal ne moom kat dina wuutee li nga xamante ne mooy finalu Carabao Cup bi nga xam ne war na xew ci dimanche bi war a dox diggante Chelsea football club ak Liverpool final boo xamante ni ci dimanche ci lay xew muy Carabao Cup foofu nga xamante ni mooy ci Angleterre Firmino du ci bokk gannaaw boo xamante ne dafa amoon blessure kii di xibaar yi wéral na ne amagul wér maanaam joué waat ci jogante googu la Chelsea football club moom ki nga xamante ni mooy Saúl Ñíguez bi nga xam ne Atlético de Madrid moo leen ko abal jàpp nañu ne ñi di waa Barcelone dinañu def pexe ngir signé ko bu delluwaatee foofu la ci Atlético de Madrid tax moom dañu ko abal Chelsea te gis nañu ne kat temps de jeu limité na xëy na Chelsea football club du def pexe ngir signé ko donte ne amoon nañu option d'achat bi waaye bu fekkente ne daal dellu na Atlético de Madrid ñii di Barcelone dinañu def pexe ngir signé kii di Saúl Ñíguez Barça googu li ñu seetlu mooy li nga xamante ni mooy joueurs yi ñu jënd ci janvier bi ñu ngi defi jaloore ndax kat ñoom ñëpp jamono yi ku ci nekk mu ngi def loo xamante ni mën-mënam la ndax ki nga xamante ni mooy Pierre-Emerick Aubameyang bi nga xamante ni bi nga fa ñëwee léegi yàggul 5 match képp la joué gum marqué waale na lu toll ci 4 bi ki nga xamante ni nag mooy Ferran Torres moom 8 match la joué marqué na 2 bi am 3 passes décisives waaye ki nga xamante ni mooy Adama Traoré 5 match la joué am lu toll ci 4 passes décisives muy 4 passes décisives Dani Alves joué lu toll ci 5 match marqué benn bal def lu toll ci 3 passes décisives kon mën nañu wax ne daanaka résultat yi ñuy mujjee am ci seen joueurs yu bees yi nga xamante ne ñoom la ñu am ci janvier bii ci ñoom la dal di jógee. Brésil seen entraîneur bi kayiti xibaar yi fesal nañu ne moom bu dal di jógee ci li nga xamante ni mooy coupe du monde bii di ñëw day dal di bàyyi voilà mooy Tite bi nga xamante ne mooy entraîneur bu Brésil moom dal dinay annoncé ne daal bu jógee ci li nga xamante ne mooy coupe du monde bi ñu dëkkmal dafay dal di nga maam tekki ndomba tànkam bàyyi li nga xamante ni mooy équipe nationale bu Brésil. voilà gars yi loolu mooy li fi rusandi woon ci kayiti xibaar ñu leen di wax rek ngeen continuer di abonné partager ak like vidéo yi seen gis-gis ngeen bàyyi ko ci li nga xamante ni mooy commentaire yi. Continuez leen di suivre seen bii di Sen Sport 221 the best sport news channel.